asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di am mbégte fas yéene ñëwaat ci seen site internet Xidma TV fas yéene dellu si ci seen émission bu am solo bi ñu koy wax xel li am xel nag boo xellee day sotti ay xalaat ñu mën koo jëriñoo. tey jii ñu ciy dalal daayira Touba Ville Verte Nooru Daarayni ak seen daayira Xidmatul Xadim ci deuxième partie bi incha allah tey jii nag ñu ciy dalal sunu gan Serigne Modou Bey di jëwriñ ci Touba Ville Verte Nooru Daarayni muy kuréel goo xam ni dafa jóg di liggéeyal Seexul Xadim ci wàllu environnement ci ndigalul Cheikh Serigne Sidi Mokhtar ba ni mu accès ci Serigne Sidi Mokhtar Serigne Mountakha. kon balaa ñuy sori bu ñu nuyoo mboolem ñi nga xam ne ñooy internet yi di leen jaajëfal baax di leen wax ñuy wéy di topp seen site internet Xidma TV ngir liggéey boo am solo bi nga xam ne ñu ngi ci liggéey sëñ Touba. tey ji nag sëñ Modou Bey ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Xidma TV di la bàyyi nga nuyu mbokk téléspectateurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki taalibe yi mbokki jullit yëpp ñu ngi leen di ziare bu baax di leen wax ni tey ñu ngi fii ci Xidma TV ni ko sëñ Mourtala day waxee rek di sant nag bu baax a baax waa Xidma ndax am na ci wet goo xam ne ñoo ko bokkale ba tax ñu yaatal liggéey bi ba jëmale ko ci wàllu communication ndax tey fii àdduna si tollu lépp looy def faaw nga di ko jaarale ci communication ngir mu mën a labiré ñëpp xam naa kon dañuy gàttal ñu foofu rek ba kàddu gi. jërëjëf sëñ Modou dañuy njëkkante ak waxtu wi ndax waxtu yu bëriwul daayira Touba Ville Verte Nooru Daarayni kañ lañ ko sos ak ci ndigal li nu mu ñëwee. waaw jërëjëf sëñ Mourtala xam naa sax danañ jégalu ndax émission bi xëy na waajtaay bi dafa gàtt lool bett ñu waaye nag teewut loo xam ne da nga koy dund moom saa su nekk rek ku ci bokk rek war na cee mën a wax mais liggéey bi ñu ngi ko sos ci 2012 bi ñu tàmbalee liggéey bi ci jumaa ji lañ ko tàmbalee ndax boobu tàndarma yi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji dem nañ ba tàmbali di am ay jafe-jafe ba sëñ bi di santaane mbooloo mi di ko roose ñuy woote ci rajo jumaa ji waxtu tàkkusaan bu jot dëkk bi yëpp génn ñu ñëw di ko roose waaye loolu yëpp amutoon organisation ndax roose bi dafay mel ni garab bu ci nekk niñ ko war a traité niñ ci war a def ci ndox duñ ko xayma ndax liggéeyu mbooloo lay doon te it amutoon benn njiit dañ daan wax rek ku nekk ñëw rek ak noo ko yëgee ci la nag fekk mbooloo mi it mi ngi doon juddu di liggéeyal sëñ Touba ci wàllu éducation ci activité yu bari yoo xam ne doon na ko def ci lañ ne nag lii de ak matt la boo xam ne war nañ cee mën a liggéeyal sëriñ bi fekk demoon nañ ci wuy si bi gannaaw bi lañ ci waxtaan ak sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Abdou Samad ba mu yegg ci sëñ Sidi Mokhtar jox ñu ndigal nañu ko bis ni que tey féetale nañ leen liggéey boobu ngeen yor ko 2012 daal ci lañ tàmbali woon liggéey bi. jërëjëf sëñ Modou Bey mu mel ni Touba Ville Verte Nooru Daarayni sos nañ ko ci 2012 ci ndigalu Serigne Sidi Mokhtar ni nga ko waxee mu jaar ci sëñ Cheikh Thioro léegi Touba Verte bi mu sosoo ci tàndarma yi naka ngeen ci liggéeyee ak ba tey jii fan la Touba Verte toll ci wàllu réalisation. waaw jërëjëf tey jii bu ñu mënee évaluer tey liggéeyu Touba Ville Verte Nooru Daarayni ci jumaa ji lu yomb lay doon ndax booy xool recensé nañ garab yi yëpp garab bu ci nekk ñu xool état de mën nañ ko état de santé am la ñuy wax état de santé fi mu toll xam yi mu manqué du ay expert ñoom ñëpp ñu ñëw ku ci nekk ñu wax laaj leen ñu wax ñu li koy saafara ci saasa nag ñu daal di ciy jublu am na produit yoo xam ni garab gi mënu ko ñàkk mel ni biogène lu mel ni pompe bi ñu ko war a pompe ak jokkoo it ak ñi nga xam ne ñuy liggéey ci barab ba nga xam ni ku ci nekk ndax jumaa je mbooloo yu bare fay liggéey ku ci ne liggéey ba ngay liggéey da nga fexe ba sa moroom du am lor ca la ngay def ndax mën na am bu ñuy liggéeyandoo ñii di jël li ñuy wax suuf si di ko defaat ci garab yi daan indi ay jafe-jafe waaye yooyu yëpp ñu waxtaane ko ba
teg ko ci aw yoon. ci lañ tàmbali nag def traitement bi nag dinañ def chaque 6 mois ñu def biogène def produit yi nga xam ne moo koy def yépp ñu tàmbali gis nag garab yi naat. tàmbali indi ay doom ba doom yi dañ ko daan récolter di ko wat bu ñu ko wattee dem yóbbul ko sëñ Sidi Mokhtar moom mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba lu jiitu loolu it noonu la amee woon ndax sëñ Saliou ñi ko yoroon bu njëkk wax nañ ni saa su nekk dañ ko daan yóbbul te tàndarma yi bu masaan ñëw da koy séddale ci buntu kër yi sëñ Touba yi nga xam ne fenn fu ci nekk dana fa yóbbu barkeelu boo xam ne dafa jóge ci tàndarma yi ne ci jumaa ji ba léegi nii nag lañ gis ni it yi nga xam ne déplacé woon nañ leen jële leen ci biir jumaa ji yóbbu leen ci biti ñu tàmbali am jafe-jafe ci lañ gis ni yi ngi daanu yi tàmbali nañ daanaka meññetuñ te yooyu yëpp dañ ko cee soxla woon ñu fabuwaat nag yeneen fabu boo xam ne nag fii ñu toll nii fi ñu jubale liggéey bi mooy recenser garab yëpp bu ci nekk ñu soppi ko bu ñu xool ni bii kat am na tawat dañ koy dindi day wuti beneen te bu ñuy indi garab bu mag la ñuy indi ndax test nañ ba tàyyi def fa ay garab yu ndaw waaye saa bu ñu ko defee ak barab bi ni mel nga xam ne barabu ambiance la saa su nekk àjjuma gu jot dana fees dell ki nit ak màggal yeeg yooyu day am jafe-jafe garab gu dund saa suñ ko defee soxna may galas jox nañu fi ay garab ay yoon jëmbat nañ ko demul ñun ñi def nañ ko ay yoon ba ci waa eaux et forêt seen daayira boobu ñoom it indi nañ mais nag li solution bi ñu mujjee gis daal nga xam ne moo tax tey jii ñu mën a wax ni liggéey bi moom amoon tuñ jafe-jafe ci côté boobu mooy dañuy jëli garab gu mag garab goo xam ni lu gàtt dañuy naan def na fukki at wala am na juróom benni at ñu indi ko buñ ko indee day ànd ak meññeef am na nit borom xam-xam yoo xam ne ñoo ànd ak ñoom ba niñ koy dindee ba niñ koy indee jëmbat ko du am benn jafe-jafe fi ñu toll nii daal fi ñu toll tey jii ci liggéey bi ci jumaa ji wax dëgg yàlla macha allah xëy na nag recensé guñ yëpp parce que ñi ngi xam nañ lu ci nekk problème yi ñam waaye nag ñi ngi tàmbali di soppi ndànk-ndànk li ci ëpp daal soppi nañ ko. mel ni dañuy gis garab yi nga xam ni tubaab yi mi ngi koy jëndi muy ay garab yu tànn mooy mat ni nga ko waxee léegi nga xam ni nee ngeen mooy solution bi. garab yooyu. fu ngeen koy jëlee yéen. waaw boobu ñaari solution moo ci am. benn bi. am na murid yoo xam ne bi ñu yégee ni dañuy soxla ay garab ci jumaa ji dañooy jaayante na seeni garab luñ ko soxla bu ko Sëñ Tuubaa soxlaa ñu dindi ko loola am na ci ñu bari ñoo xam ni noonu lañ def am na ci yoo xam ni dañ koy wecc ko garab gi nag boo xoolee garab gu mag moom mënut a yomb benn la koy dindi la koy déplacé ak matériel yi muy àndal lépp charge la waaye nag teewul mbooloo mi takku goo xam ni luñ leen ci laaj ñu def ko waaye daal ñaari solution yooyu moo fi am ci yuñ koy indee am na yoo xam ne dañuy joxe joxe nañ ko àddee ci jumaa ji am na yoo xam ne dañ naan dañ la koy jaay waaw te ñu mënuñu ko ñàkk jënd te garab bi ngeen ko jëndee tamit da ngaa wax ni am na chargeur bu koy jël si oto bu mag boo xam ni moo koy jël si boobu itam ci yan anam ngeen ciy jot. giri benn giri la boo xam ni dañ koy loué moom dañuy def saa bu ñu amee garab yi rek loué ko su ñëwee moom mooy jël garab gi parce que boo jëlee bàyyi peel yi bañ gas ko ba nga xam ni jot nañ dàtt bi moom moo ko mën a yëkkati te duñ agressé fenn garab gi moo koy jàpp yëkkati ko aj ko ci camion ba ñëw moo koy sampaatit ndax poids bi muy àndal mu ne su ko déplacé noonu ci doole buñ ko defee rek dinañ gaañ garab gi daal. jërëjëf sëñ Modou Beye mu mel ni kon ni ñu ko waxee léegi rek kuréel bi nga xam ne mooy Touba Mbéne loolu daal di tàndarma yi nga xam ne moo nekk jumaa ji moo koy saytu ba jamono ji mi ngi toll ci di ko def entretien xool yi nga xam ne daf fi manqué mu remplacé ko ak jafe-jafe yi nga xam ne wax na ko nii garab yi ñu ngi koy jàppanteel sëñ Modou dañuy ñëwaat kon ci Touba Mbéne loolu daal di tàndarma yi nekk jumaa ji rek ndax mooy seen liggéey wala am na yeneen jéego yoo xam ne yéen a koy def ci dëkk bi ci wàllu environnement. waaw jërëjëf sëñ Mourtala loolu am na solo trop ndax liggéey bi barkeel na ba nga xam ni yaatu na lool tey jii booy xool liggéey bi mi ngi tàmbalee ci jumaa ji foofu nag lu fa tàmbalee nag moom dañuy rafet njort ndax loolu sëñ Fallou waxoon daan ni jumaa ji liggéey bu yàlla nangu ba noppi la daan ni suñu borom bi mu ko mayee sëñ bu mag bi
kuréelu malaaka yi dañoo ñëw ne ko dañoo bëggoon kat jumaa ji la sul borom may nga may ñu defal lu ko mun leen dama am aw ñooñ te dama bëgg ñu jëriñu kuréel googu bi ñu demee dafa am yeneen kuréel gu ñuy wax kuréelu junne yi dañoo ñëw ne ko mën nañ la koo defal ci wursu yaa xóotu nga may ñu defal la ko mun leen dama am aw ñooñ te dama bëgg ñu defal la ko sëriñ bi nag ci la tegee ne bu ngeen ko defee fële xam bu ngeen ko deful suñu borom dana wàccee ay mbindeef yu ko def te kon mënta ñàkk lu fa aju rek lu ca laal lay dem ndax liggéey bi yàlla nangu ba noppi la loola nag moo jur liggéey bi barkeel ndax bañ ci tàmbalee jàppoon nañ ni dañuy yem ca loola waaye ci lañ amee nag yéene lépp luy vert ci garab ci dëkk bi rek ñun mu nekk sunu yéene ñu def ko ci lañ naale nag ay naal yu mag a mag def nañ fi benn conférence bu fërëm bu mag a mag Daaru Xudoos lañ ko defee invité ci autorités yi invité ci dëkk bi ñoom ñëpp pour gën leen a yee ci garab ndax dëkk bi booy seet am na climat bi nu mel noo xam ni lu ci bëree bëri ñun ñoo ko war a mën a defar loolu Sëñ Blaat doon wax naan fii suñu borom bi mu ñu fi wàccee ndox ak suuf rek lañu fi wàcceel li ci des lépp doomu aadama rek ko ci def daan am picc sax balaa am fu mu dëkk daa for ay bant dajale dafa am tàgg doog am fu mu dëkk daan leen dong la fi suñu borom defaloon te ci tuufaanum Nuux ma la demee muy kaaba gi kon loo fi gis rek doomu aadama yi ñoo koy defar ñoo koy melal nu mu war a mel da ko dëkk bi laaj na ñun ñëpp ñu góorgóorlu ndax sa garab moom woyofal nañ ko fi lool ci lañ jóge nag dafay ndaje di soññee ci rajo yi di waxtaan ak kilifa yi ngir yee leen ci ay garab loola it nag jur na résultat bu am solo ci lañ njëkk nag ne nañu songu 2 voies yii tey ngeen gis muy ñaari voies yi jëm Mbàkke bañ ko songee it nag am nañ ay garab yu jëlee ci biti ay garabu koko am nañ fa lu war a mat 1000 cocotiers yoo xam ni indi nañ ko def ko fa waaye bañ ko fa defee it ba tey nit ñi amaguñu culture toppatoo garab ci jur gi ci yeneen ak yeneen yoo xam ne ay agression la yoo xam ne dafay song garab gi te yooyu yëpp nag faw nit ñëpp ñor ci ba ni ko yeneen dëkk yi amee garab man faa am te kenn du ci tiitaange ci lañ nag dox ci ay jéego waaye mu am gàllankoor ci yu baree bari yoo xam ni jaar na fa ñu mujj wutaat nag ne nañ xool garab goo xam ne moo gën a résistant ci Touba ñu xool ni jur gi li muy yàq ci garab bari na foofa it ndox en permanence du fa yomb ñu ne nag nañ wut benn garab bu ñuy wax laurier rafet na fleur la te comme foofu bu ñu fexee ba animé ko ak garab rek dina yomb jàngal nit ñi ci garab foofa nag ci lañ jëlee laurier ñu defar laurier yi ba mu àgg waaye gannaaw bi benn projet jaar na fi boo xam ni ñun ñu jógoon nañ ci sax ba ci wax ak kilifa yi boo xam ne yàq na ci lu bari ñun ñi it comme ñun ñëpp ci Touba ci kanam lañ bokk ñun ñu sos liggéey bi Touba ci kanam amee it ñi ko sos ci lañ bokk ñu ànd ko ak ñoom ci lañ nag waxtaan ak Touba ci kanam ñoom it ñu am yéene yi la nga xam ne moom lañ fa defoon ne loolu lu ñuy def la nga xam ne daanaka plan d'action bi ñu yoroon ñoom nag ci ba def fa tey ji li fa nekk ndax moyens yi fa la ëppee wax dëgg yàlla li doon suñuy jafe-jafe rek mooy moyens yi gis nga ni ñu def 2 voies yëpp barbar ko def fa ay cocotiers comme nañ ko defee woon waaye nag protège bi am ni amu ci woon ku fa romb ni gis nga résultat bi loolu it bi mu amee ñun dañu continuer liggéey bi bu liggéey boobu liggéey Touba ci kanam bi ñëwee ak garab yi dañuy ànd ak ñoom garab yi suñu paree ci loolu dañuy continuer waat suñu liggéey ci lañ continuer nag dem Baqiya gis nañ ni biñ ko defee dafa manqué ay garab te barab la boo xam ne barab bu ñu war a fonk la ndax barabu teewlu la ndax nit ku ne mënoo faa ñàkk jaar yàlla na yeex waaye ku ci ne bu sa bisu egsee bëgg nga ñu teewlu la ñaanal la te kilifa yi wax dëgg yàlla teew toog fa ñaanal la ci ñaan gu dal goo xam ne day ànd ak si kii pour nga mën koo am faaw ay garab am fa ci lañ fa njëkk a ànd Sëriñ Lamine Mbacke moom la ñuy wax xar baax garab nit di jàmbar lool ñu def fa garab yu baree bari
def nañ première phase defaat nañ deuxième phase boo xam ne Touba ville verte rek a demaat. bi ñu demee def ko fa tey jii la fa jot a nekk nii wax dëgg yàlla bokk na ci kii réalisation bu Touba ville verte. ak it garab yi koko yooyu bi mu ñëwee it kër sëñ Touba yi ak doomi sëñ Touba yi xalifa yi kenn ku ci ne jox nañ la ci lim ku ci ne jox nañ la ci 15 garab koko ci ak yenn barab yi nga xam ni ay penc la ku ci nekk jox nañ la ci tey jii bu ñu jógoon mën nañoo dem ci barab yooyu yëpp ne la fii def nañ fi lii fii def nañ fi lii fii def nañ fi lii loolu lépp ci réalisation Touba ville verte la ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy nisër ci biir liggéey bi. Modou Bey am nañ mbégte bu wér di rafetlu itam leeral yu am solo yi nga xam ni yaa ngi koy def ci Touba ville verte Nourou Darayni muy kuréel goo xam ni liggéeyal sëñ Touba ci wàllu environnement lay def ci dëkk bi mu mel ni yaa ngi doon wax réalisation yi nga xam ni Touba ville verte jot na koo def muy yu am solo dans le futur gis nañ ni Touba dëkk la boo xam ni day tàng souvent dafa tàng lool ndax loolu garab amul luñ ci mën a joué ak it ndax Touba ville verte am na ay xalaat ci loolu. dafa bari njariñ ndax tey jii ñun bu ñu xoolee barab bii ñu nekk rek li fi ëpp ci garab la jóge li fi ëpp rek ci garab la jóge xoolee taabal ji ba ci banc yi ñu toog liñ ko ëmb lépp soo xoolee base bi garab la yére yi ñu sol base bi garab lay doon kon mënuñoo ñàkk garab ndax kon dañuy consommer garab rek te duñ dundal garab bu yàggee kon ñun su bopp ñooy kii la ma waxoon léegi ci tàmbali bi rek doomu aadama dafa baaxoo defar ak toppatoo loolu mooy dundal nit nag diggante bi ñu ko fi wàccee waru fee noppalu garab nag yiw wi ci nekk rek jëmbat ko rek ngir jëmmi yàlla mu sax dafa doy rek tuyaaba bokk na ci jëf yi nga xam ni day topp nit mooy ni ñu ko waxee gasul teen nag tabax jàkka garab goo jëmbat ngir jëmmi yàlla yooyu yëpp ci jëf la yoo xam ne day topp nit am na xisa boo xam ne sax dinañ ko faral di net li sëñ Abdou Samad laa ko déggee woon net li ci sëñ bu mag bi ni mu fonke woon garab wax ni njaareem de am na ñaari xay yoo xam ne tey jii boo demee xay gi ma nga fa ñaari xay yoo xam ni sëñ bu mag bi moo ko jëmbat ci loxol boppam ci lañ ko mujjee gisa it mooy génnam gu mujj googu mu génnoon ca xay yooyu la génnoon am na bis nee na ñuy liggéey ci kër gi lu mel ni ay daaj yi ñuy daaj ak yooyu am ca koo xam ne daa jël ab pont daaj ko ci garab gi wékk ci ab yéreem ngir mën a continuer ab liggéeyam waaye bi mu daajee rek sëñ bi daa fatu woon waaye sëñ bi def ni kàcce tijji bunt bi mu ubbee rek daf daan ni ko lii nga daaj ci garab gi mel na ni sama yaram bi nga ko daaj kon foofa jàngale la moo xam ni fonk garab gi garab yii mu mujj ki it moo ko doon jëmbat moo ko doon suuxatal boppam garab it nag Touba rek tur wi war naa tax ñu fonk garab ndax misaal mi garab la gu nekk ci àjjana goo xam ni mooy meññeef kenn ku ci nekk fa nga nekk mu di la indil la nga soxla woo tur woowu lañ tural dëkk bi kon nag li nga xam ni mooy li mënta ñàkk mooy sunu projet ak sunu yéene ci liggéey bi mooy buntu kër bu ci nekk lu gàtt gàtt ñu def fa parce que li ci ëpp buntu kër yi 20 mètres lay doon wala 25 mètres ñu def fa ñeenti garab loolu nag ñi ngi ci deuxième phase bi ñi ngi xalaat di ko ànd ak Touba ca kanam ñi ngi ci continuer waat 2 voies yi ba egsi ci jumaa ji waaye boole ko nag lancé ko ci dëkk bi yépp parce que nit ñi ngi tàmbalee yow am na ñoo xam ne dañu seen mbedd ñoom ñoo jël yàlla may na leen kàttan dañuy jël mbedd mi yépp jëmbat ko ku bunt kër bu ne ñu jëmbatal la garab nee na dee ko toppatoo loolu nag yéene Touba ville verte la woo ci ñëpp ànd ko ñëpp. dëgg la jërëjëf sëñ Modou xam naa ñu ngi ci cappaandawu émission bi xam naa laaj bu mujj bi rek. mooy sëñ Modou ba tey maa ngi wax ci li ci kanam ndax Touba ville verte lu mel ni pépinière am na ko wala boog bàyyi na ko xel ngir waajal la ca kanam ndax xam nañu ca kanam moom ay garab macha allah dinañ ko gën a soxla bu baax a baax. waaw lu am solo la jërëjëf xam naa kon mooy tàggatawaale bi. waaw léegi loolu am nañ ci projet yu am solo.
ndax sëriñ Abdou Samad mu sëriñ Chouaïbou ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér ndax ku yàgg liggéeyal Touba ville verte la. mën naa ne sax kuréel yu taxaw rek da nga ci gis loxoom. moom ci boppam nag jox nañu suuf su yaatu soo xam ne ci boori Baxdaad la. ngir ñu def fa pépinière. ngir ñu def fa lu ñu soxla woo ci garab ndax tey jii garab liñ ci soxla ci dëkk bi mënuñu dem rek di ko jënd ci. il faut ñu am pépinière boo xam ne fa lañ koy def. bu garab deewee ñu mën koo soppi indi ko foofu. loolu moom am na. am na ñun benn pépinière waaye pépinière bu ndaw la mi ngi fii ci kër président Abdou Fatah Diop këram am na pépinière bu fa nekk fi ñu toll nii ña ngi koy doxal waaye espace bëri nag moo gën a yaatu buñ ko amee danañ fa mën a def lu bëree bëri loolu daal fi ñu toll nii ci lañ toll di gën a soññiwaat nag nit ñëpp rek ci ñu gën a farlu ci jëmbat garab ndax garab dafa nekk loo xam ne daal mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama boo xoolee nit ki néeg bi muy nekk lal bi li ko tiim li ci ëpp garab a ci ëpp mënoon nag di consommer garab te doo fonk garab te ci garab dafa bari li muy jariñ ci nit dana neexal am ndox dana xëcc ak taw dana féexal nekkinu nit kon njariñ yi nekk bari na tey jii am na ci borom xam-xam yoo xam ne buñ ñëwoon fii mën nañ cee wax fii ba 2 heures de temps mën nañ cee wax ci njariñ yi te duñu arrêté kon ñun ñëpp nañ ci fonk te jàppee ko liggéeyal sëriñ bi ndax sëriñ bi opération bii ñu mujjee def sëriñ Muntaxa moo ñëw jëmbatal boppam garabu koko gi kon loolu dong doy na soññ ci ñun ñëpp ñu farluwaat ci jaajëfal bu baax di am mbégte di sant ñi nga xam ne itam ñi ngi topp suñu jotaay bu am solo bii di xel-xel yi di amee fii ci seen YouTube Xidma TV di jaajëfal bu baax itam suñu sponsor yi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale di woo yeneen annonceurs tamit ñu ñëw jàpp ci liggéey bi lu mel ni Touba Sam di jaay ndox moom itam ndox moo xam ne mu sell la ci wàccaayu màggal gi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon sëñ Modou ñu ngi lay sant bu baax xanaa nga tàggatoo rek. sant it nag waa Xidma ndax liggéey bi ngeen di def nii dafa nekk liggéey bu am solo pësteef bi ñëpp la yéem ndax waxtu wi ngeen koy def ak pësteef bi mu àndal wax dëgg yàlla soññ na ku nekk te it nag boolewu leen ci wax ju bari kon loolu dañ leen ci gën a naw rek di leen wax ni ca kaw ca kanam ñun daal ñu nit suñu partenaire ngeen ndax ñoo bokkandoo nekk ci jumaa ji di yëngu waaw xam leen ni fu ngeen ñu woo it ñun ñu ngi ci seen wet jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf kon mbokk yi suñu première partie émission mi ngi noonu dañuy daal di waajal rek fas yéene daal di dem ci deuxième partie bi kon ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ñu ngi koy topp suñu caméraman yi suñu ñaari xaadim yu am solo yi ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf.